dëgg la ñu bëgg seq ak moo waxtaan ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu doog ko ne wéyal waxtaan abu siyaar naa la delloo siyaar lépp taw feex waaw di nuyu ñëpp waaw di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam di ko ñaanal ñëpp yàlla su ma defal leen ko di nuyu suñu mbokk yëpp mbokk journaliste ak reporter yëpp ñu ngi lay nuyu waaw di nuyu ñëpp yàlla su ma defal leen jàmm nuyu ay ñoom Mor xobar ak xam nga Mor xobar maa ngi koy nuyu suñu waay la Babacar maa ngi koy nuyu jara ñoom makan Babacar sama xarit ñoom ñëpp maa ngi lay nuyu ñooy char bu baax a baax Babacar Ndewen TV di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam voilà garabu kàttan yi ci réew mi na maa koy jaay ñu tourné fu boy wala ñu toxu waaye yow boy ba fi jàpp leen ci waay gayen acca abu ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi nga xam te ñoo lay suivre waaw di nuyu mbokk internet yëpp nga xam ne ñu ñuy suivre ñu ngi fii nag ci stade national dañ ko doon defee nii ñu bari daan ko xaar waaw ana Abou CFA ve combat dana ñëw ci stade bi waaw tey nag ñëwaat naa ci stade bi vraiment loolu la ñuy def tamit di jàllale tout le temps rek mooy suñu garabu ay puissance sexuelle yi jaay ci réew mi garabu kattan yi mooy góor ñi gaaw a daanu yi waaw wala góor ñu am jafe-jafe néegu sëy nañ ma woo 77 745 32 31 77 745 32 31 déglu seen i wax ñu waxtaanee lamb léegi ñu joobee ko mais nag bëgg naa tey ñu laaj techniquement bu ma la techniquement ba pare nga laaj ma tamit ci bataille mystique man mën a gën a jékk man daw ma yooyu ok waaw actuellement veille combat comme techniquement nga bëgg ñu waxtaanee waaw veille combat heure bii mbër nan lay gën a soxla waaw veille combat heure bii bu fekkee mbër mu am moyen la bu dee mbër mu am moyen heure bi day dem ci géej gi daw def délassement tuuti waaw bu ñëwee bu dee am na benn zaaru mooy bëri goy ngande yooyu noonu ñu jënd benn saaku glace waaw def ko ci biir mu dugg ci moom mbër waaw mu dugg ci toog ci glace gi day dugg ba ndox mi yem ko fii dam day dam nañ ci def glace mu sedd guy bu dee ci mbër mu am moyen nag mu dugg ci toog ci benn quelques minutes loolu dafa am lu muy def ci yaram bi waaw jacuzzi oh Babacar jacuzzi yaa ngi dégg day dugg ci jacuzzi toog ci ba benn heure bi après mu génn jacuzzi bu génn jacuzzi bi mu dem reer ba suur mu tëdd nelaw récupéré bu yeewoo bu dee mu yeewu na 7 heures ñu woo médecin bi ñu marché ko dafa ko massage yaram bi yëpp ba yaram bi am ba ñu massé yaram bi yëpp nice ñu diw ko karité ba yaram bi tooy xepp après mu def ay délâchement ci kër gi jaabante def tuuti def ay étirement ba pare xam ne def na ay étirement ba def li mu war a def lépp mu commencé dugg nag préparé nekk ci ay bain commencé sangatu parce que diggante boobu noonu xam nga ci biddewu làmb mbër bu ñu ko jàpp ci guddi gi mën nañu ko jàpp ci bëccëg bi naaj bi tàng bi parce que nit ki doomu aadama si biddew day fenk ñett yoon ci kaw dina fenk timis bi mun na fenk guddi gi mun na fenk bëccëg mais il faut nga xam nga am maara bu mun ilmu nujum mooy am xam-xamu biddew la seetu biddew la il faut nga am maara bu ko xam bu fekkee amoo maara bu ko xam nag pour ñu jàppale ci mystiquement diggante boobu noonu day jafe mais heure boobu noonu mbër mi lu bari ci mystique boobu kaaraange lay doon actuellement kon mbër bu xëyee heure bi loolu waaw kaaraange même isa même guddi gi nii yëpp ay suur lay jël ak ay kaaraange mystique bañ koo jàpp arrière te ma xamal la benn affaire ci mbër ma jox leen benn secret ñoom mbër yëpp ci làmb veewu combat comme guddi tey gii booy tëdd ba bañ a jàppale ci mystique booy tëdd taat neen nga war a tëddee dung lal basang barki Sëriñ Tuubaa ndax loolu wóor na billahi wallahi defal taat neen nga lal basang suuf tëdd abu mbaa doo sëy dina may mun kenn doo jàpp
ah kenn ah waaw loolu dina may mën a maa leen may secret boobu ma leen waaw ok xam naa après dañoo bëgg dem ak yow ci biir géew bi parce que yàlla am na lu mu la dégg waaw mais événement yu mag yi daa am yëpp da ngay taxaw ne kii lay daane boobu waaw dañu ko après nañ ko def ci feewu vidéo waaw suba combat Prince Modou Anta waaw kan moo jeexoo boobu ak non lamb ji balaa maa ñëw ci jékko ak kii ma ñëwal la ci bataille technique bi ba pare bataille technique ci côté bëre bëre fii laa leen waxee ngeen téye vidéo yi Modou Anta bi bëre Prince 2 temps lay bëre ak moom suba mu ne la waaw 2 temps lay bëre ak moom 2 temps waaw man su ma ko indi woon loolu laa koy conseil moom Modou Anta moom Modou Anta mu bëre 2 temps ah waaw mooy maanaam day serré Prince waaw Prince njol la mais kenn neloo ci ay tànkam saa bu Modou Anta ne coppe tànk Prince bu génne dina doon rafal daw la mosu diggi li ah lii man maa nga ko wax jàppaleen téye 2 temps ak lu mën a xew suba Modou Anta waaw ci suuf Prince jëm si da koy tàpp ba ko fa. waaw te Modou Anta moo gën a salté bëri ci mbër yi ab lëg la saa bu ne coppatee da wëri leneen noonu lay bëree Modou Anta waaw mais su ma indoon Prince suba waaw danaa ko ak lu mën a xew mbër mu mën tànk Prince kenn tax ko tànk ci làmb mbër àgg na ko fu ne mu daw génn la ak tànkam daal day daan mais suba na denc ci tànk yi bañ àgg ko fa parce que dafa bëri ay combat yoo xam ne dafa génne tànk bi contre ëllëg gën dafa génne tànk bi contre moo jotul dafa génne tànk bi même gars buñ ci dalee tël dalee ni daan mais da ko génnee te Modou Anta du mbër mu ñuy may loolu suba na Prince na fermé tànk yi tëj ko bloqué serré jël combat distance saayeeku jël tànk dénk ko fële ci diggi géew gi aj loxo yi jël loxo tout le temps na jël loxo droite bi lang ko ci ngarde Modou Anta ci biir garde gi saa bu Modou Anta defee ni mu def ko écran saa bu Modou Anta bu ne peut da koy gis mën na ko jam coup freiné ko te bu cadre Modou Anta ñaari affaire ñoo ci mën a am Modou Anta mooy maanaam song mu ko avancé wala mu dew génn saako yi waaw mais su ma indoon Modou Anta combat rapproché daa koy bëri na serré Prince waaw ndax la rallonge bi waaw bu tàccoo Prince bu laawee ñàkk combat bi suba warul laaw moom Prince déedéet suba Prince combat nii laaw nii non dàq naa ko ci Prince suba saa buy dóor na dóor nii jam bang fere na Modou Anta te xeex bi yëpp na doon fere na fere na Modou Anta xam nga dafa am benn vidéo bu ma wax muy vidéo actuellement ci internet bi Prince moo ëpp doole Modou Anta loolu man loolu dama koy wax pour ñu dégg ko Prince moo ëpp doole Prince moo ëpp doole waaw moo ëpp doole lamb day am loolu njool la dayo bi mu am Modou Anta bi ma ci barki dem mu ndaw def 100 000 Prince ëpp doole mais ñëw ma Prince moo ëpp doole Modou Anta day daan Modou Anta déedéet mais déedéet ba ëpp doole bataay nga ñëw ñu daan la mais ci wàllum dayoo doole ak ci gabari bi Prince yor mbër bu amee doole dëgg tànk ngay xool njool la njool am na bu ko sampee xam ne te Prince dafa tànk daa dëju du njool bu coos de waaw mbër mu taxaw la dafa samp tànk yi te Prince saa bu bëri boo xoolee saa bu ubbee ko da jox sa kaw da lay liir te mbër mu mën a song la saa bu la songee fi mu la song fa la lay daanee Prince est-ce que dafa war a wàcc ba tolloog Modou Anta non jarul yéen a wàcc yi na denc ci tànk yi rek fermé garde gi mais Modou Anta tamit na sës Prince waaw Modou Anta waru bëree suba benn cong day déet combat bi Modou Anta suba war na dugg génn curux cara lancé yaa ngi comprendre mais dafa am lu ma bañ Modou Anta bëriwaale ko sëriñ ci bataay dañoo dox ci xelu Modou Anta ñëpp dañu ko Modou Anta daan Prince nañ def attention de lamb du foofu nag déedéet lamb du foofu lamb suba ji la waaw buñ sumee ko ñoom ba dugg ci biir géew gi di nga xam ban mbër moo gën a pare mbër mu parewul Prince ñàkk suñu mbokk am na ay mbokk mais Modou Anta combat bi dañ ko yeb waaw xam nga waa Kees dañoo yéex a def lii ci Modou Anta waaw dañ ko yéex a def waaw lii dafa trop tard parce que fi ko lamb soxla woon dëgg-dëgg defaluñ ko kon du tey dañ ko koy defal parce que bi Modou Anta di bëri jéem kee rek toog na ci plateau bi coono ñàkk jàppale waaw combat boobu ñàkk jàppale ma dem Modou Anta daanu ci combat boobu yaa ngi comprendre kon ñoom bu ñuy ñëwee contre ak Modou Anta ak Prince Kees génn en masse kon booy bi dana naa tiital am na lu booy bi yaakaar te li booy bi wax noonu lu mu gëm la sëgg jàpp sigi mu jeex am na fu Prince di àgg Modou Anta lamb jee jeex yéenu wala tax ba mu normal tegal sees mu daanu lamb ji suba daal ñetti chute dàqu ma ko ci ñetti chute waaw dóor mu daanu mel benn fax mu kat api ñaar ak kuñ daan surtout saako yi kan nga am yaakaar muy dóor mu daanu non dama wax kuy dóor mu daanu waaw ku gàtt wala ku njool la duma la ci wax yooyu duma la ci leeral la lamb kot la waaw mais lamb ji daal suba da am sëriñ su bari ñu dem vaar matu nga ne ko Abou Daoud non suba da am sëriñ su bari ñu dem vaar suba sëriñ su bari ñu dem vaar suba sëriñ su bari dina dem vaar man Abou Seba man maa wax suba dina am sëriñ ci suñu yóbbu vaar dañoo lamb te lamb ji jotul
lan la sëriñ si waxoon. xam lamb dañoo lamb jotu ko. lan nga ci déggoon. ñu ne Modou Anta day daan presse. non du ñëwaguma ci loolu sax. xam fan laa jëm. lamb dafa am ay code. moo ci mbër mu jekk loolu. bugguma ko ci lamb ba du teel a jekk. est-ce que xam nga ndam dañ koy nëbbu. ndam waaw ñu bàyyi ba bis ñu génnee sarax yi tas lamb ji. waaw mbër bu jëmee ba jekku lamb ba téye bidéew ay ñaankat ba téye bidéew lamb ji ba téye rawaanu mbër mi dañuy nëbbu ndamam. mbër ma ne fu mu dem ak seen bu set day gis ne mbër mi moo war a am ndam. te effectivement noonu lay demee. te dernière minute te dañuy xam li mu sarax bi ñu war a génne def ko génne sarax bi bu mbër mi ñëw am ndam ci kaw. jara waaw kaay moo ñëwal ci géew gi mool la. jugal ñu dem géew. ñëwal. xam nga fàtt nañ fépp mais taxaw leen ngeen jël rek te taxaw leen ngeen jël. comme ñëw leen gis nga lamb suba ji jël bi du doon digg géew déedéet du jël digg géew déedéet du jël digg géew wax naa la nee naa la daa xuma ci kat ap yi daa xuma ci doom daanu daa xuma ñu daanu ci wetu saaku yi Mor xobar ñëwal Mor xobar ñëwal ñëwal non mais révélation yaa ngi noonu de. yow demal waaye yow nga xaar. non fii ma xaar ci ceddo bu mag bi ma ne la jéggi ma ne la. waaw lamb suba ji. waaw fee. waaw digg bi fii. waaw fii jël du am fii. jël du am ci digg fii déedéet fii mën naa fii du fi am. wax na ne matu lamb ji suba fi dàq ma ci diggante bi waaw. fii la jëlee bi daal. te suba ndam mi ëpp fa lay jugee. ndam yi ëpp fa lay jugee maanaam côté Guèye côté Pikine. fee lay jugee ndam suba ndam yi fa lay jugee. jël leen ko fële. jël bi fan lay suba ndam yi bari fa lay jugee. suba jël bi fan soo mbëri toogee côté bii. presse Modou Anta nga ni fële. man la suba mbëri toogee fii ñu ëpp ndam. mën naa ko wax mairie côté toogee bii côté Canada bi. ñu ëpp ndam. Canada. côté EDK ba. waaw Abu demal fi jël bi de. mais Abu Prince fa lay toogee de. ah xaw ma de man xaw ma de non Prince fële lay nekk. fii lay nekk suba man de presse fii lay nekk suba fii la fii moom ndam fii moom jël du fi am moom suba fi digg bi jël déedéet diggante bii la fii am na ci mbër mi bëri ci classe la dina daan jël bu rëy ñu bett gaay ba seen tuwa billahi wallahi du ma tudd tur mbër moomu du ma tudd am na mbër bu si bëri daan suba mbër moomu xale boobu billahi mooy final waaw waaw côté EDK bi foofu la jël bi amee ci wet saako. man nga li ma maanaam fu si te Modou Lo demee woon. non maanaam